wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada waaye nag yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. ku nekkul ci dëgg mën nga koo gis ci jëmmam nga tiit, mooy léeg-léeg ñu taxawal seen armée nga jaxle, mën na bu ŋaaŋee wax nga tiit nga jaxle. wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. waaye nag aay bi nee na dafa mel ni benn bant boo wéer ci mur rek, boo poussé mur bi bant bi daanu. ka'annahum khushubun musannada. mu ne te boole si nag foog nañ ni lu yëngu rek ci ñoom la jëm. yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. noonu la ñu nekkee ak ñoom les 10 dernières années li taxoon ñu ñeme leen mooy xamoon nañ ni ñii nekkuñu ci dëgg.